asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam tey waxtaanu tey bi donc incha allah dina porter ci récente sortie yi nga xam ni imam Ndaw def na ko imam Alioune Badara Ndaw def na ko ci wal fajri maanaam télé boobu ñuy wax wal fajri am ci lu bëri lu mu wax loo xam ne d'accorduñ ci ak moom ñu bëgg démontrer lu tax li ñu d'accord ñu démontrer ko maanaam dajji li mu wax foofu parce que 97% ci li mu wax d'accorduñ ci parce que je me dis que Pape Demba y a un problème de contexte mooy posé wu problème de contexte donc bu ñu paree ci moom ñu wax ci Oustaz Mor Kébé sorteem bi tamit bi nga xam ne suscité na ay kii yu bëri am ci lu ñu d'accord ak moom am ci loo xam ne tamit d'accorduñ ci ak moom donc amin ci timing bi ci defin bi peut-être côté boobu waaw donc le temps mbokk yi gën a dugg si rek après ñu commencé waxtaan bi balaa may dugg sax carrément ci vif waxtaan bi may leeral rek ni di fàttali ni ku mel ni imam Alioune Badara Ndaw quand même bu ñu nekkul même bu fekkee d'accord ñu ak moom ñun Abdoulaye may fàttali mbokk yi rek ñu bàyyi xel ci le fait que imam la mag la aussi vraiment mag la parce que gis naa quand même ay mots yu dépassé yoo xam ni ñoo ngi ko doon jëmale ci moom xam nga di ko traité de yenn mots yoo xam ne bëgguma si jaaraat donc ñu bàyyi xel ci loolu daal bàyyi xel ci loolu pourquoi parce que ñun ñu si bëri ñu d'accord ak ñoom dañu am en même temps problème ak Pastef te moom dafa nekk supporteru Ousmane Sonko ak Pastef ñoom lay supporter pourquoi on se dit que peut-être parce que li mu amoon problème ak gouvernement Sénégal donc moom il est un peu aveuglé par n'est-ce pas cette haine là bi mu amal pour Macky Sall peut-être laay wax moo tax saa muy adopté yenn comportement yi wala di génne yenn kàddu yi wala en tout cas di wax de sorte que ni même ñi ko warul woon dépassé toog di ko dépassé ci réseaux sociaux yi parce que dañu xool bu ñu xoolaatee ñu ne lan moo tax jamono ñu Mame Abdou Dabakh kenn xalaatul jamono ñoom bàyyi laat ak seen génération boobu noonu est-ce que sénégalais wala journaliste xalaatoon na jël kàddu gu ñaaw jëmale ko ci ñoom loolu xel xalaatu ko woon quoi donc bu ñu toogee ba léegi ñu toog di saaga nit ñi di saaga yenn kilifa yi defe naa kilifa yi ñoo war a xoolaat seen bopp quand même parce que ñoom ñoo ubbi bunt boo xam ni nit ñi ñoo ngi fay jaare di leen dépasser parce que sénégalais dafa am nu ko yàlla bindee quand même wax dëgg yàlla bëgg na diine quand même mën nga bañ a d'accord ak moom ci diine wala dara mais bëgg na diine moo tax ci diine lañ koy naxee tout le temps escroc yu bëri ci diine la ñuy jaare pour nax sénégalais yi ndax pourquoi parce que ndax seen bëgg diine ok donc loolu il faut ma leeral ko mooy quand même am na ñoo xam ni par ailleurs ci beneen point am na ñoo xam ne yàlla dafa def alxuraan bi ci seen dënn ñoom ñoo war a njëkk a sauvegarder alxuraan boobu ñu mel ni ñoom imam Ndaw ak ñeneen ñi nga xam ne léegi gars yi du ñëpp a leen respecté mooy alxuraan mënul buuxante ci sa biir bopp sa biir cerveau sa biir subconscient maanaam bibliothèque bi alxuraan mënu fa nekk di buuxante ak yenn yi yow yaa ko war a bañ Harouna Gueye alxuraan nekk fa di buuxante xadisu rasulullah sallallahu di buuxante ak yeneen programme yu bon yu nekk subconscient donc yow yaa war a fexe programme yooyu yëpp deñ programme dëgg bi nga xam ne moom la alxuraan di représenté mais boo demee ba ñu lay ñeme war nga poser sa bopp yenn question yi donc li ñuy njëkk a def mooy ñu déglu imam Ndaw waxtaanam démb ci wal fajri pour ñu ko déggul parce que waaw ok xaaral ma yokk volume. jigéen ji ñëw góor ga ñëw ñu ne kii kat seen surga la
yéen la doon liggéeyal nee na fa mu doon massage waaja fa lañ ko violé viol moom faaw dana am kër dana am ay yuuxu dana am ay jàppal bàyyil comme ni ko alquran waxee ba soxnaas buur ba ok sàkkoo yonent yàlla Yuusufa. ok première chose bi kii wax mu ne Imam Ndao dama bëgg bu nekkee audio bi kii li ñuy wax ni mën na si jot mu dégluñu bu baax mu bàyyi contexte yi muy jaxase nee na viol dina am ay yuuxu dina am ñoo ko déggandoo loolu la wax loolu la yàlla wax wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaayka humul zalimun wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaayka humul fasiqun wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaayka humul kafirun leer na ñi nga xam ne duñu juger d'après ce que li yàlla wàcce Sénégal juger wuñu d'après li yàlla wàcce donc yow da nga war a leeral nit ñi ci ban contexte ngay waxee nee nga ci l'islam ngay waxee mais islam bi ah c'est pas figé dafa dynamique du ni ñu doon juger jamono Yuusuf non ci diggante bi yàlla suñu borom bi nga xam ni moom moo jox rasulullah alxuraan mais ñu jël alxuraan def ko ci téere ci ginnaaw rasulullah parce que yàlla moo kon ne di contrôler téereem boobu ba tey ñu jot ci nii ñun ñëpp ñu bokk même téere même yàlla boobu moo mayaat nit ñi technologie moo may nit doomu aadama yi waa bani aadama ci miséricorde am ay 1 1 0 0 mooy binaire boobu li ñuy wax le binaire ah mu nekk derrière tey mooy nekk la plus petite unité informatique bi nga xam lépp fa la départ comme cellule nit ni fa lépp départ nekk tissu organe appareil et tout ok yàlla moo ñu ko may en 2022 viol peut-être am na nu ñu kiyee mais am nañu ay assez d'instruments pour mën a enregistrer viol wala whatever maintenant bu nekkee dañu juger d'après ce que Allah a fait descendre loolu beneen contexte la mais ci biir contexte évolué nañu ba xam ni amin ba nangu ñun en tant que ñoo xam dañoo coloniser ñu nangu benn mbir ñu ne ñun nangu nañu ne mais bëtu nasaraan bi la ñuy xoolee lépp luy justice luy ay loi nasaraan bi moom ni mu ko gisee non parce que moom moo ñu ko imposer daf ñu coloniser maintenant ñun biñ ko nangoo loi boobu moo ne buñ ko nangu parce que ñoo ko nangu donc déjà amul sens sax nit ñi woo la foofu naan dan la nit l'islam di àtte alors que justice bi kii juge ci tribunal ba mais demeewul l'islam di àtte kon li ngay wax amul sens parce que mënuñu ko appliquer anyway donc sa premier xeex yow imam mooy nga fexe ñuy juger d'après ce que Allah a fait descendre nga commencement tak buñ la waxee nga ne ah mënuma ci wax parce que bu may wax tamit kenn mënu ko appliquer donc yaa benn xeex bu ñu war a xeex en amont xeexuñu xeex boobu pour ñu juger d'après Alxuraan whatever mais charia ñu koy juger wala mais non dañuy juger ni ñu koy juger ñun ñëpp ci teg maintenant ni ñuy juger ci nasaraan si dafa ni mais viol mais sa jabar bi nga xam Alxuraan dafa ni seen jabar seen tool la yàlla mu ne labourer tool bi semer leen tool rabouler bu saa leen ko bëggee yàlla waxam dafa rafet sa jabar laa wax de bi nga xam ne yaa ko tax ci farata ak sunna jabar boobu yàlla mu ne am nga accès ci moom saa yoo bëggee dañu rafetal wax ji lu dëgg mais loi yi nii ñu ne non loi nasaraan bi nga xam ñun dañ ko copier coller ñu ne non sa jabar sax bi nga xam yaa ko jur yaa ko tax farata ak sunna bu fekkee ni da ngay am ak moom rapport mu bañ ah nga forcer ko viol la loolu viol la ci bëtu loi bi waxuma la nag koo xam ni benn jigéen nee na kii daf maa violé ok mais viol bi yuuxu mais parce que nit ki yuuxu mais attendez ku la ni yow moom nga ni parce que oustaz imam da ngay calculer balaa ngay wax quoi vraiment ku la ne ballonné wuñ ko ku la ne tafuñu gémmiñam ku la ne teguñu ko pistolet ah nan lay yuuxoo bu fekkee loolu yëpp kii na donc yow ci yuuxu nga basé wu déjà imam warul waxee noonu parce que kilifa nga yow yaa yor alxuraan bi sa dënn yow yaa yor leer alxuraan lumière bi yaa ko yor sa dënn bu ñëpp jugé ba pare yow sa jugement dafa war a ñëw rek xool éclaircir lépp déjà foofu mooy sa premier problème mooy nee nga yuuxu ay waxi yuuxu ah Mbaye Diop Khalifa maa ngi lay nuyu bu baax donc ñu continuer audio bi déglu imam Ndawa
kat seen surga la ñen la doon liggéeyal nee na fa mu doon massacé waaja fa lañ ko violé viol moom faawu dana am kër dana am ay yuuxu dana am ay jàppal bàyyil comme ni ko alquran waxee ba soxnaas buur ba sàkkoo yonentu yàlla yusufa alayhi salaatu wasalaam yusufa rëcc ndaw ñëw ba ci buntu bi fekk fi borom kër gi ne ko lan la mu ne ko sa soxna si de moom may sàkku coow li bëgg a jëm kaw xale su tuuti la yàlla wax loo loolu mooy àtte wa shahida shahidun min ahliha in kaana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkazibin wa in kaana qamisuhu qudda min duburin fa kazabat wa huwa min asadiqin xale si daf ne seet leen yusufa bu fekkente ne mbubbam xotteeku na ci kanam moo doon sàkku ndaw si su fekkee ne ci gannaaw la xottiku ndaw see ko doon sàkku muy jéem a ci di daw bañ xoolee mbubb ma fekk ma ngay xotteeku ci gannaaw am na ndaw sala loolu seedes benn xale la woon waaye fii itam dañ naan ana soxna Xadi Njaay ana borom këram ñu ne ñu ngi nii ñu ne ndax ba muy yuuxu ca kër ga yéen a nga fa woon ñu ne mosu ñoo yëg loolu ci suñu kër kon nag soxna aji fu mu la sàkkoo mu ne ca biir kër ga suuf soo ñëw na soobaa dañ naan ko comme amuloo ku la seedeel lu mat ñeenti seede Ousmane Kaay islam moom lu pratique la. maanaam bu doon l'islam nii la koy attee. nii la koy attee soxna si kat tumaal na la moom nag nee na amul seede soxna si Xadi Njaay mënu koo seede jëkkëram mënu koo seede ndax nee na ñoom yëguñ Ousmane nag da ngay waat boo waatee ci yàlla ne defoo ko ñu libéré la nga dem léegi nag seen bi ñëw ci kaw yàlla. waaw imam dafa mel ni loolu moo xam ne parce que témoins yi yëpp nee nañ. amul soxna si nee na waaw juge bi nag waxu ko moom aji moo leen na Ousmane waat. voilà mu ngi si yoon moom aji Sarr ci waat kii yoon boobu. mas naa dégg benn waatu Ousmane. waaw boo xam ne dafa waat ci kanam mbooloo mu bëri bu ko waroon keroog. boobu baax ok léegi dañ koy yemale foofu entendant li ci des gars yi ngeen déglu quoi ok soyons sérieux quoi ok Imam Ndao yaa ngi toog ñu lay poser question ci li amoon Sweet Beauté yow sa morom imam yëpp dañoo maandu ci affaire yi ñëpp a maandu yow ngay danga ciy wax mais même boo ciy wax nga teg ko mais bul dugal surtout histoire Youssouf ci loo xam ne ça n'a rien à voir imam mën nga am ngeen gën ñu këru alxuraan bi de mais yaakaaroom ngeen gën ñu comprendre alxuraan bi non li may wax ni pour Sénégal yëpp la il faut ngeen ñeme alxuraan bi tamit ngeen lu dekkee bon ay ahkaam ak yooyu comme ni ma ko yàgg waxee règle yeeg yooyu loolu borom xam-xam yi la mais par rapport ak yenn yi mais gars yi ñeme leen alxuraan parce que loolu moo tax ñuy défilé wu ci kaw nit yi bu ñuy waxee par exemple ñun honte la pour ñun ba tey ñu ñuy wax ifsaaru Youssouf quoi ay kii bu xottee ko ci ginnaaw mais loolu war nañ ko dépasser il y a 1000 ans de cela quand même ñun war nañ passer foofu ay histoire benn xale la loolu tafsir kese la amuy dafa am borom xam yu tafsir ne xale la woon mais loolu de majorité bi waxuñu loolu ok dañ ne rek kenn ku comme Moussa rek Moussa alayhi salaam même chose ak Moussa mooy bi ñuy kii kenn ci famille bi ñëw défendre Moussa c'est la même chose quelque part en tout cas borom xam loolu seen domaine la mais Imam Ndao yow li nga war a njëkk a wax mooy xam nga yaa ngi tollaan Ndeye Khady la ñu war a woo après mu seede mais Imam Ndao ban Ndeye Khady ngay wax ak jëkkëram mais Ndeye Khady yoo xam ne am nañu place bu tudd Sweet Beauté boo xam ni góor ñi mais xaraam rek moo fay daw mooy ay góor ak kii yoo xam ne jigéen ñi yoo xam ne dañu sol ay kii massage xaw ma lan ñoo fay massage yow kay en amont yow waroo sax wax da nga naan non mais lii mënu ma ci wax pourquoi mais parce que en amont y a un problème parce que ñoo xam ni dañu investir ci lu tudd Sweet Beauté góor ak jigéen di fa laalante nuyu góor sax nuyu jigéen sax dafa xaram mais fële góor ak jigéen di fa bësanteeg dugganteeg lu nekk ñu def ko fa yow nga ñëw ne da ngay analyser naan dañuy woo kële mais loolu ñun suñu genre yi peut-être mën nañ mais yow mënoo wax ci loolu da nga war a maandu da nga war a génn ci wax ji nga taxaw fële nga seetaan
di nga woo ok yaa ne l'islam li mu wax ne dañoo woo ay seede mais Imam Ndao est-ce que l'islam dafa ni seede yi ay pervers la ñu war a nekk non dama lay laaj Imam Ndao da ngay leeral loolu nit yi est-ce que islam dafa ni bu ñuy tànn ay seede n'importe qui moo mën a nekk seede dama suura an-Nuur lu yàlla wax même ñi nga xam ne calomnie bi amoon ci Aïcha radiyallahu anha suñu yaay après lan la yàlla indi comme loi quoi comme commandement quoi mu ne mais gars yi dañu indi ces 4 témoins déjà ku kii ay jigéen yu chaste et tout mais ba pare li si am solo mooy mu ne ñooñu mais à part de jour boobu mais seen témoignage ñoom bokkatuñu quoi mënatuñu témoigner donc salte nañu jeex na islam noonu lay fonctionner am na ñoo xam ne bu ñu duggee mënatuñ leen wóolu donc yow nan ngay ñëwee Imam Ndao nga taxaw nga ni ay ndey xar yi la ñu war a laaj ñoo xam ne dañoo ubbi place bu tudd Sweet Beauté place bu bon quoi mais attendons Imam Ndao yow tamit soyons sérieux nous ne sommes pas d'accord nit ñi di la traiter de menteur parce que mag nga xale yi ñoo ngi lay dépassé te encore dama koy leer laa loolu dama ciy incité bu leen mel ni waa Pastef quoi saagakatu Pastef yooyu ñun dañ ñëw pour defar bu leen nangu ñoom seen yëfu dof yi ñuy def ñi nga xam ne ils sont conscients seen yëfu dof yi ñuy def ñu installé à ce que ngeen mel ni comme ñoom bu leen mel ni waa Pastef yi pas Pastef ñëpp mais saagakatu Pastef yi ak ñi nga xam ne dañu seetaan xale yi di saaga mag ñi di saaga ku leen neex te duñu réagir duñu wax dara au contraire parce que ça fait marcher leur business gars yi bu leen mel ni ñooñu quoi donc bu leen traité Imam Ndao de menteur quoi nañu wax ak moom si njekk ak teraanga en tant que mag mais en tant que koo xam ne dafa porter le titre d'imam imam la quoi loolu benn titre la quoi title la boo xam ne tant que moo ngi koy porter même bu nekkul moom nañu rus alxuraan bi nekk ci biir dënnam ak ni mu ko mën a interpréter tamit ok xam nga ñu ko yàgg supporter ku mel ni ay ñoom Masila Ibn Momar ñooñu depuis le début man Imam Ndao ñoom Karim Xurum Xax ci man la ñu xamee Imam Ndao ok ki koy poser question sànq Pape Moussa Sow journaliste sama page moo leen koy confirmer nee na c'est vrai que ci yow la ñu xamee ko Imam Ndao donc man ci njëkk a xeexal Imam Ndao laa bokk ok ñi ko njëkk a xeexal def ko sama parce que nekkuma Sénégal ne ñoom Karim gérer leen xeex bi moment boobu ay nit dëgg xam nga Iba moo créé nit dëgg quoi ok ñoo ngi job ak boy yi pour former ay ñoom benn xanaat dañu dem bay jënd ay livres pour jox ñoom Karim ñu commencé lire pour seen bopp yi am lu ci nekk c'était ça le plan mais ñu dem ndekete boy yi dañoo am seen agenda ci suuf ay Karim Xurum il avait un autre agenda moo doon dem kii donc kan la ñuy wéeru Imam Ndao la ñuy utiliser Imam Ndao la ñuy utiliser def ko comme gars yi ni ñuy utiliser Sonko instant bi rek xam nga parce que am nañu mbooloo am na te Sénégal dafa gaaw yërëmaate ñu ñëw profiter ci xam nga pour se faire un nom parce que ci foofu la ñu amee tur xeexal Imam Ndao mais est-ce que gëm nañu xeex bi buñ la duñu dugg ci ay détails mais foofu lañ mën a yem ok donc Imam Ndao mu xam ne ñun depuis le début dañ koy mais ci dëgg lañ koy xeexal donc bu jaarul yoon tamit ñun dañ koy wax ci nu mu gën a rafetee ne ko imam da ngaa juum fii ak fii imam dellul ci daara ji dellul ci daara defal comme ñoom docteur Ahmed Lo ak ñeneen ok ñi nga xam ne waa ahlu sunna yi nga bokkal ahlu sunna ak suñu yeneen mbokk yi nga xam ne ay murid lañu ak yeneen mbokk yi nga xam ne ay tijaan lañu yooyu yu la daan jàppale nga xam ne dañoo maandu ok yaa ngi fi nekk di citer ay cheikh ay MC Niass dégg nga ay ñoom Baba Lamine di wax ci histoire yu seen lam yi nga mës ko leen dégg ñu dugg ci yu ñàkk fayda yi ñoom Cheikh Mahi mës nga leen dégg ci yu ñàkk fayda mais MC Niass bu waxee au lieu nga xool si ñoom Baba Lamine ak ñoom Cheikh mais waxi MC Niass ngay wax mais loolu c'est un problème imam yow beneen bi yaa ngi wax waxi audio ñu lay dugal ci waxi audio yow yaa ñu gën a jàng imam suratul Hujurat verset 12 lan la yàlla wax bu leen espionnante yàlla daf ko wax mu leer donc Imam Ndao waroo dugg ci yenn yi instant bi nag il n'est pas trop tard pour nga dellu ginnaaw nga reculer ok mën na am nag parce que man dama gis benn waay boo xam ne bu fi nekkoon mooy imam al waxi dañ ko mujj a rey administration Obama bi ñoo ko mujj a assassiné mais dafa nekkoon ku mën a waaraate yàlla may ko baat bu garaaw yàlla may ko en tout cas daal yàlla daf ko may bu waxee moom xam nga ñi nekk Amérique xam nañ li may wax mais benn instant dañ ko jàpp Yémen dañ ko yóbbu Yémen bi mu demee Yémen ñu jàpp ko prison ñu torturer ko fa bi ñu ko torturer nag bi mu génnee la radicaliser wu commencé même attentat yi muy ñëw di kii mais mu radicaliser wu carrément man je me dis que peut-être loolu moo dal imam parce que il a fait la prison peut-être mais tamit liñ la jàppee woon imam tamit ay gars yi la ñoom Macky Sall di kii gars yi tamit am na si ay lëndëm mooy depuis le début da ngay continuer di def même erreur mooy xale yi ngay fréquenter bàyyil xale yi
Imam Ndaw bàyyil jeunes yi bàyyil xale yi loo nekk seq ak ñoom mooy nga jàngal leen yàlla nee na yonent bi nee na mais di dugg ak ñoom ci ay politique ak noonu la fi ñoom joxaane dugalee ci ay tooxi doona parce que ñooñu ñëpp a xam parce que Pape Moussa moom ma naan ñooñu duñu terroriste mais ñun xam nañ nu mu demee quand même c'était enrôlé dem bokk bu ko xaram booy terroriste yooyu benn instant ñoom dañ doon sax ñëw di créer ay docteur Ahmed Lo di takfir ñoom docteur Ahmed Lo ah te ñoom ne ahlu sunna lañ bokk booy tellement dañoo mujj nekk ay extrémistes faale wuñu woon kenn à un moment ñooñu ñoo dem nag Imam Ndaw son erreur moo doon fréquenté xale yooyu boo dem ba leen dencal seen xaalis loolu ñëpp ci teg bët ñëpp amin ñëpp gu dégg quand même moom weddiwu ko ah dafa doon deal ak ñoom et c'était ça l'erreur d'Imam Ndaw léegi nag yaa ngi ko ne ci même erreur Imam Ndaw yaa ngi toog ci télé bi ay xale yu ndaw wër la xale yoo xam ni 80% ay crocodile affamé lañu ngeen excusez-moi ay booy boobu noonu booy Ibu raxu booy Nuuda booy Pam Ndiaye xaw ma booy yow booy da nga ma jaaxal ko booy bi nekk Walf booy Pam Ndiaye raxu Ibu melul ni yow quoi ya ngay wax sa làmmiñ bu rëy booy yaa ngi wax booy Big Town nga formé woo Pam Ndiaye journaliste boobu ah Imam Ndaw ngeen toog di ko manipuler quoi ah di kii parce que leen arrangé Walf Fadjri war ngeen xolaat seen bopp anyway vous m'intéressez même pas parce que loolu moom anyway culture la xam naa nu mu demee mais Imam Ndaw moo ñu amal solo dellul ginnaaw nga bàyyi xale yi nga bàyyi ci toox yi doon lañ lay dugal bu nekkee nag da nga am beneen agenda ci suuf bu ñu xamul ah parce que am na ñu lay tuumaal di la ko jiñ ñun loolu nag wax dëgg yàlla xamuñu ci dara ñi war a gérer loolu ñoo koy gérer mais yow ñun dañoo am ay nawle ci biir Sénégal ok dañoo am ay nawle dañoo bokk Sénégal ak ñoo xam ne bokkuñu diine li Iba doon wax rek da ngay dem ba rus ci sa kanamu dëkkandoo bi nga bokkalul diine loolu ngeen ñuy teg instant bi ñooñu dañ leen a respecté ñu ñun tamit ñu war a nekk ay modèle ay lumière seen kanam comme ñoom tamit ni ñuy jéemee nekk ay modèle ak lumière suñ ku nekk di góorgóorlu pour gën a baax sa morom mais yéen da ngeen ñëw di ñu yàqal loolu ci seeni position yi ngeen di jël ak yooyu anyway bëgguma mu gudd trop donc dañu transiter ñu dem ci Mor Kébé ok Mor Kébé defe naa ma tegal leen li mu wax ok parce que créé na ay wax yu bëri gars yi mer nañu et tout oustaz Mor Kébé laa doo wax oustaz parce que oustaz la il faut ñu reconnaître loolu tamit. nañu woon noonu permettre ñu def ak moom débat ci benn télé ci télé débat bi du saaga ak xaste de ci xam-xamu xadis ñu jël ay xadis yoo xam ne moom da ko dal ne wérul ci Bukhari wala ci Muslim man pare naa maa ngi wax sama kàddu ku ko mën a dégg mooy xam chaîne de télé yi ku mën a doon loo xam ne musuma ko def te du ma ko def sama àdduna du sama doxalin. ndax teguma sama bopp fenn jàppewuma sama bopp lenn jàmm bu doye di la sama xam-xam bariwul mais wallahi pare naa pour wuññi ay awraam ci kanamu sénégalais yi ñu jël benn téere ci ñaari téere yooyu teg ko ci débat boo xam ne bu neutre lay doon fu ko neex ñu toog mu prouver li muy wax ne li ca nekk du waxu yonante bi alayhi salaam du dëgg mu indi ay firnde ñëpp gis ne li muy wax ay kàcce la moom mooy kàccekat bu mag bi du Bukhari ndax li muy wax xamu ko maîtriser wu ko nañ ko def beneen bi ci des mooy bu loolu mënul nekk nañu may benn émission boo xam ne dañ koy defal sénégalais yi expliquer leen ci lan mooy xam-xamu xadis ñu def ko mu nekk luy répété wu chaque mois wala chaque semaine ñu def tableau di afficher sénégalais yi xam-xamu xadis fan la commencé ak ay branche am yi ma doon lim sànq ci ilmul jarh wa taadil ilmu ruwaat ci ilmu taxrij ilmul ilal ilmul qawaid ci ilmu naqd yooyu yëpp ay xeeti xam-xam yoo xam ne benn bu ci nekk xam-xam à part la bo da nga leen di boole pour nit ki mën a am lu mu xam ci xadis pour mën a jàngat xadis càmbar ko ba ni li wér na wala wérul wax ci téere yi nga xam ne taalif nañ ko ci loolu benn branche bu nekk lañ ca taalif ci ay téere muy ay bibliothèque ay junni téere ñu wax ko ci fànn biñ ko taalifee ak ñi ko taalifee ba mu agsi suñu jamono ji ñu ciy jot loolu du waxu ko ku xëy rek yeewoo ci ay nelaw naan yonente yàlla bi nee na te yow yaa ngi saaga saxaab ñooñu jàngee xam-xam bi ci saxaaba yi te bu nit ñëwee fii lekk ay cereem ba suur yeewu ne moo gis yonent bi mu jox ko wér de sàngam nga jël ko di ko def di ko digle. ok defe naa li merloo ñu bëri mooy oustaz Mor Kébé li mu ne li bu nit ñëwee lekk cere jox la ne la wér de sàngam ne la yonent boobu nga topp ko loolu moo merloo ñu bëri ok loolu moo merloo ñu bëri bon man dafa am gis nga alxuraan bi il faut ñu ci réfléchir maanaam ñiy dem ak balance ñuy balancer man déjà
sama yenn mbokk yi parce que moo tax ma naan gars yi faruma fenn ñoom dañu may mbalak sax di ma tooñ ma naan leen faruma du ma ahlu sunna du ma fenn du faruma fenn parce que man li ma gëm mooy Sénégal instant bi dañu war a xoolaat surtout ñu ne surtout jullit yi ñu xool lu nekk ñu teg ko ci balance bi mais li ñuy def yëpp yan conséquences lay am jullit dañu gën a diviser wu wala jullit dinañu booloo man li ma gëm mooy dañu war a jël l'essentiel ñu teg ko sur l'espace public léegi divergence nag yi am yeneen yi kii gars yi loolu ku nekk gérer ko en privé pour le moment par rapport ak timing bi fi ñu toll nii fi timing bi ñu toll nii ah am na yeneen force yoo xam dañoo nëbbatu ci ginnaaw ñoom ñooy manipuler ñoom ñooy gagné bokk ñun bu ñu amee problème suñu biir dañooy gagné léegi sama yenn mbokk ahlu sunna yi dama leen ni bàyyi leen attaque yi ngeen di attaqué gars yi mooy di leen woowee ahlul bida loolu neexu leen mais bu leen woowee ahlul bida beneen bi mooy pour man Oustaz Mor Kébé dafa def erreur quoi parce que mais benn affaire neew affaire u cere waree fa xam nga du neex bu ko wax mais peut-être dafa meroon aussi parce que tamit fii kuñ fi wax murit boo fi wax sëñ Tuubaa dara il perd les pédales peut-être ni tijaan bi nu maam Maodo mel ci yow mais noonu la imam Bukhari noonu la mel ci imam Mor Kébé ci Oustaz Mor Kébé ok donc benn instant pour wax li may wax pour ñu bàyyi mu jàll benn instant quoi ñu concentrer waat sur l'essentiel l'essentiel mooy lan mooy xeex Ahmed Khalifa Niass nga xam ni manifestement li mu wax lu bëri du dëgg xam du dëgg ay contre vérité la maintenant ahlu sunna boo nee yow sunna nga gëm rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ni mu doon defee daawa basé parce que dama gis ci groupe WhatsApp yi mais gars yi chaque instant ñoo ngi attaqué ay attaques yu garaaw yu doy waar quoi mais tamit benn instant tamit ñeneen tamit ñoo war a comprendre benn instant aussi bu benn nit ñëwee ne la lii yàlla moo ko wax yonent bi wax nga gis ci sa bopp mais problème la aussi mais yow tamit yaa am problème te parce que tant que nit ki bon duggul ci yenn domaines yeeg yooyu mais lu yàlla wax moom dañ ko war a wax ku ci mer tamit ku ci mer sa affaire la quoi mais li yàlla wax moom dañ ko war a wax ñu ne lii yàlla moo ko léegi nag ki nga xam ne boo ko dégg na la dana mais booy fan la ko yàlla waxee ñu ne fii lii da xaw ma ko woon ñun ñu bokk ànd parce que kenn matu fi kenn matul fii amu fi kenn koo xam ni même borom xam-xam yi li ñu doon wax affaire bi leen di wax ji mooy affaire imam Bukhari mais imam Bukhari sax da nga gis ñoom Cheikh Albani te génn nañu ay quelques hadith ñu ne hadith dafa daif dafa daif ci haditham yi am na yeneen borom xam yi kii yoon mais est-ce que loolu mooy l'essentiel mooy par rapport à l'essentiel ñoom ñëpp mooy plus de 5000 et quelques hadith yi imam Bukhari génn mais l'essentiel mooy lu xaraam ak lu araam amuñu ci problème donc ñun tamit par rapport ak lii defar Sénégal loolu waxuma la ñun jullit sax mais même chrétiens yi dañ leen ci war a intégrer ok parce que ñun li ñuy bañ ci lu bon ñoom loolu la ñuy bañ fen ñun jullit bëgguñu ko ñoom chrétiens yi bëgguñu ko sàcc ñun bëgguñu ko ñoom bëgguñu ko lépp lu l'islam di tere ñoom bëgguñu ko ñoom tamit lépp loo xam ne ñoom seen bible da koy tere ñun bëgguñu ko mais nit ñi war nañ liggéey ensemble waxuma la ak nag ñun ñu nekk ci biir ci ay tarix la moo indi problème yëpp mooy dafa am yenn force ci suuf yoo xam ne ñooy manipuler ñooy jaxase jullit yi ok donc yow Oustaz Mor Kébé bon ñoo war a xoolaat tamit benn instant lii day frustré kële mais dootu la déglu ok te Sénégalais aussi nit ñi par exemple dama lay jox benn exemple nit ñi comprendre quoi benn jour gars yi ñoo ngi jël benn wax bu ma waxoon ci Oustaz Mor Kébé quoi ma ne non Oustaz Mor Kébé day fayeeku quoi day fayeeku xam nga waa Arabie Saoudite dañ koy fay quoi mais gars yi jël ko def ko scandale ñeneen ñi suuf yi jël affaire bi utiliser ko xam nga yenn ahlu sunna yi mer ne mais je suis pas dans cette optique là lan la même fii États-Unis xam ngeen mais képp ku yëngu si diine mais dañ lay fay fii nii imaam yi dañu lay fay dañ leen di fay du loolu moo am solo fayeeku ou pas xam nga lu am solo mais li nga koy fayee est-ce que dafa ñëw indil lu bokkul si diine bi wala daf la indil wala daf la fenal ko est-ce que dafa fen ci diine bi ou pas est-ce que lim lay wax c'est authentique ou pas nañ ko fay milliard waree ba mais lim lay délivrer pour man lim lay livrer loolu moo am problème quoi mais ñun du ñu xool lim lay par exemple yow da ngay ñëw benn Modou Mbacké Touré par exemple ñëw wax par exemple benn affaire nga ne ko non murid la non mais attends lim la wax ngay xool mais est-ce que amal na la solo ou pas est-ce que affaire bi dafa contredire alxuraan ak xadis rasulullah ou pas mais bul xool ni waa ji parce que tamit mais ku nekk mën na la indil loo xam ne arrangé na la donc ces barrières kii wahhabite la ñii Arabie Saoudite ñoo leen yónni non ñii ay murid lañu ay kii nangam à un moment dama leen di wax alxuraan sax tontu na loolu alxuraan tontu na loolu mooy balance
yeneen pour ñu xam histoire bi yàlla rasulullah sallallahu bi mu yónnee ay éclaireur la ñoo defe naa ñoo Abdullah ibn Mas'ud la ak yeneen ñaari sa anduwaay ñett la ñu woon xaw ma ñu yónni leen pour ñu dem en éclaireur mais avant Badar bi ñu demee en éclaireur après ñoom far ñu am oppor gis benn caravane Quraysh di daw benn caravane Quraysh ñu am oppor li ñu leen waxoon mooy dem leen ngeen observer bu leen xeex bu leen xuloo bu leen laal observer leen dem leen en ngeen ñëwaat informer rasulullah far yàlla def ñoom ñu attaqué caravane Quraysh bi mais joxuñu leen ordre boobu mais problème bi mooy bi ñuy attaqué caravane bi mais ci mois sacré bi la mois boo xam ne trêve la amul guerre kenn warul tuur deret loolu c'est depuis ci Ibrahim depuis jamono Ibrahim loolu dañ ko hérité bu yàgg depuis avant rasulullah dafa am mois yoo xam ay mois sacré yoo xam ne kenn du tuur deret donc ci mois sacré yi la bokk léegi nag nit ñi commencé di créer rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xool leen ko nag li mu doon wax naan yonent la ak nangam gis ngeen de xoolal ñoom kii nañu mois sacré mais lan la yàlla indi yàlla jàngal ñu fa benn affaire yàlla ne effectivement mois sacré bi xeex ci dama ne suutul Baqara xeex ci est un problème mais qu'est-ce que ça représente devant ngeen génne leen ñoom ñu waa ngeen muhaajiru ni ngeen génne leen kii nangu seen i alal nangu seen i kër qu'est-ce que ça yàlla moo ngi teg balance benn mën a nekk un problème mais tout le temps nañu jiital bële lee dafay yenn mën a négligeable devant leneen ok man lu tax may wax loolu mooy mais Oustaz Mor Kébé nee na leen mais à part li mu wax loolu mais nee na boo leen bëggee ñu def émission ñu jàngal leen science su xadis quoi ñu jàngal leen science su xadis ok mais pour man loolu moo gën a am solo ci parce que ñun ñëpp ñu bëri fii xamuñu science xadis xamuñu na lay fa loolu moo tax Ahmed Khalifa ñëw di defulewu ci nit ñi moo tax Ahmed Khalifa ñëw di def lu ko neex di defulew di zëmbale di wax ay contre vérité pourquoi parce que ñun sénégalais yi ñun ñoo jàngul léegi nag proposé loolu ci télé bi mais loolu moo ëpp solo li ñuy def quartier général donc ñun normalement dañu war a focaliser wu ne ko Oustaz Mor Kébé lii de waroo koon wax kii mais automatiquement guerre lañ koy def ba léegi moom lu am solo li nga xam ñun amal nañu bénéfice sax ñu mujj ko négligé pour man loolu c'est un problème quoi xam nga ok ñu ngi naan Khalifa moo ngi naan moom ak Ahmed ay tooñkat lañu Khalifa mënoo comparer Ahmed Khalifa Niass ak kii Kébé quand même c'est pas possible mais Ahmed Khalifa Niass li mu wax imam Bukhari imam Bukhari ak kii kan moo jiitu ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif kan moo jiitu mais ñoom Cheikh Ahmed ñoom ñëpp ñoom imam Bukhari lañ doon topp ñoom ñëpp dañoo gëm Bukhari dañoo gëm xadis yi lan la Ahmed Tidiane Chérif wax nee na moom ci boppam lépp lu mu leen wax moom lépp lu mu leen wax mais mu nekk en contradiction alxuraan ak sunna lan mooy sunna bi mais sunna bi ñun livre yi ñu am mooy ñoom imam Bukhari ak ñoom imam Muslim ok donc Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ne lépp lu mu wax moom mu nekk en contradiction loolu rejeté leen ko bu leen ko jël kon kay kooku mais moo la njëkk a accepté imam Bukhari donc Ahmed Khalifa Niass mais dafa saaga ñëpp la saaga imam Bukhari ak ñoom Sëñ Touba ak ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak ñoom Baye Niass ak ñëpp seen i croyance seen i ngëm-ngëm moom la piétiné moom la saaga ne ñoom ñëpp ci ay fen lañ nekkoon loolu la wax léegi nag nan ngeen mën a ñëwee Oustaz Mor Kébé wax benn affaire ngeen fàtte loolu ngeen fàtte kii li mu def ni mu garaawee ngeen ne non ñun léegi dañu créé Oustaz Mor Kébé mais Oustaz Mor Kébé li mu wax c'est négligeable devant Ahmed Khalifa Niass li mu wax ñun ñëpp dañoo war a ànd booloo xeex Ahmed Khalifa Niass te man damay gis énergie bi ñu def nii énergie bi ñu dépensé ci xeex Oustaz Mor Kébé mais defuñu énergie boobu dépensé yu énergie boobu pour xeex Ahmed Khalifa Niass nañu waxan dëgg te Ahmed Khalifa li mu def boo gën a garaaw parce que ñëpp ngi créé Oustaz Mor Kébé mais au moins moom proposé na dara ci xam-xamam jàngal leen ok encore une fois na nit ki na jógee Arabie Saoudite na nekk lu mais xool leen lim leen di jàngal lan la may présenté ma ñëw naa waa ji ceebu Saint-Louis la jóge beneen ceeb jóge Kaolack beneen ceeb jóge fële ok mais bul xool non ceeb bi gaañaan wóorul de non mais xoolal ceeb bi qualité ceeb bi d'abord xoolal ki lay présenté ceeb bi lan la mooy kan lan la lay présenté est-ce que ceeb bi neex na est-ce que ceeb bi dina kii sa santé est-ce que ceeb bi loolu nga war a xool mais pas way non ceebu njaarim la man duma lekk ceebu njaarim non warul demee noonu moo tax affaire yëpp pour man waxtaan la et puis nit ñi comprendre que en ce moment ñun ñëpp dañoo am kii nee na tooñ imam Bukhari ak tooñ Cheikh benn la
waaw mais du question oui ma gis nga loolu mooma duñ ciy débattre quoi Modou Mbacké Touré luñ ci débattre ay ñëw borom xam-xam ñu naan kii moo gën dafa mel rek yonent yi ñu naan yonent bii moo gën bële nangam xam nga li ma la wax mais Sénégal xam nga ñun dañu am ay problème quoi xam nga suñu problème mooy dañu bëri ay contradiction yoo xam ni mënuñu fi nekk di ko citer ku nekk da nga war respecter sa morom rek pour ñu mën a ànd si jàmm dama lay jox benn exemple Modou Mbacké Touré yow murit nga quoi murit nga right mais am nga benn mbokk laayeen biir Sénégal koo xam ne laayeen la quoi ok mais yow booy wax da nga naan wahabit yi dañu nekk di attaquer suñu maam yi bàyyi ko ok chaque fois ma loolu laay dégg ñii arab yi gënuñu ñu nangam li jógee Arabie Saoudite na jógee Chine su ñoo nekk si l'essentiel tant que c'est soluble dans le Coran et la sunna man bokk man personnellement damay xool ndax dëgg la mais parce que sama bénéfice day tax ma dem àjjana ok yow léegi Modou Mbacké Touré yow nga nekk murit mais yow sëñ Touba mooy xaadimu rasulillah quoi xaadimu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mooy le serviteur de rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ok léegi nga am sa benn mbokk laayeen boo bokkal Sénégal mais moom gëm na ni maam Limaamu Laay mais mooy rasulillah quoi moom loolu la gëm te da ngay respecté gëm-gëmam tamit comme moom ni mu respecté sa gëm-gëm comme ñun ñëpp ku nekk ni nga war respecté sa gëm-gëm morom mais pourquoi sëñ Touba comme que mooy serviteur rasul mooy mbindaanu yonent bi lu tax demul Cambérène parce que maam Limaamu Laay moo ko mag pourquoi demul Cambérène benn yoon mu toppi maam Limaamu Laay mais y a problème mais bu ñu nekkoon di analyser yooyu di dugg ci yooyu noonu mais est-ce que dinañ ci génn parce que yooyu ay contradiction la quelque part ok xam nga parce que pas contradiction mais kenn ki n'est pas soluble dans l'autre mais boo leen di wax da ngeen naan non ñii dañu attaqué suñu mag ñi mais suñu mag ñi ñoom seen croyance yi mais du benn sa croyance su kenn ki n'est pas soluble dans les croyances de l'autre mais est-ce que bu ñu ci duggee nañ ci génn donc moo tax ma ne leen nañu dem cas par cas na ku nekk respecté croyance mboromam ñu teg ko ci balance kii bu ma attaqué croyance am lan mooy conséquence yi bu nekkee conséquence day dem ba yàqal mais pourquoi may attaqué laayeen bi wala may attaqué murid bi wala may attaqué ahlu sunna bi ñun am nañ lu ñu doy gudd bu bëgg tubéy mooy lan mais nañu fexe mémoriser alxuraan bi nañu fexe jàng mais jànguñu ñun jànguñu ñaari salaamaaleykum mais ñun ñooy nekk fii di wax pour man foofu la problème yi nekk il faut ñu régler loolu en amont mooy ñun ñu jéem a ànd bokk mais xam nga xalifa yow sama kanam nga juddoo ok sama kanam nga juddoo xam nañ ñu bëri yoo xamul bon xaw ma nag li nga xam ci diggante mais dama lay wax rek jiitu woon ci xam-xam bi daal comprendre nga ci wut xam-xam bi donc man sa grand frère dañ leen di expliquer yéen pour ngeen bàyyi seen comparaison yi Bukhari moo gën kee bu leen comparer ok déjà ok ñoo ngi naan Ahmed Tidiane Chérif dama leen di jox benn question quoi xam nga yow tijaan nga right tijaan nga ok mais ñaseen bi tamit tijaan la mais ni nga gëmee Ahmed Tidiane Chérif noonu la ñaseen bi gëmee yow mi nga xam ne Tiwaawan nga dëkk xam naa la bon maa la yar quoi xam nga Tiwaawan depuis sa ñoom papa ñoom ñëpp Tiwaawan la ñu kii n'est-ce pas mais est-ce que mais ñi gëm Ahmed Tidiane Chérif ak ñi gëm Ahmed Tidiane Chérif côté Kaolack mais est-ce que ànd na pourquoi léegi bon Baye Niass la ñuy topp wala imam wala maam Maodo mais non dama la bëgg wax rek pour ngeen bàyyi seen yi ngeen def bu ñu toppoon ci yooyu duñ ci génn fii gis nañ fi Detroit Michigan xam la gars yi doon ñaari parce que dañoo ne dañu wasifandoo dañu wasifa mooy tijaanu Tiwaawan yi ak tijaanu Kaolack yi ñu daje ñu ne dañuy wasifa ci biir wasifa bi xam la moo leen indil problème fii la amee Michigan fii Detroit xam la moo leen indil problème jour boobu air problème mélodie ñu ne non wasifa bi airu Kaolack lañ koy defee ñu ne non airu Tiwaawan lañ koy defee ba indi problème seen biir mais est-ce que léegi yàq ñu wasifa bi parce que bu leen neexee ñu gëm kii tamit amuñu droit ne gars yi bu leen wasifa bu leen neexee ñu gëm seen wasifa ku nekk def la ne parce que tamit yàlla ñëpp la ku nekk sam yàlla ngay rendre compte mais dama la bëgg wax rek même ci biir ñaseen ya mais Baye Niass la wala Ahmed Tidiane Chérif wala Mame Maodo Malick mi ci biir Tidiane yi quoi kan la ci ñoom ñaar kan la yàlla la yéey ñaar boo leen amoon débat yéen ñaara kii ba taalibaay day wax non Ahmed Tidiane Chérif Baye Niass lañ jox faydu bi joxuñu ko Mame Maodo mais yéen tamit doo leen ko nangu yéen tamit Tiwaawan donc am na yoo xam ne amul importance ngeen fi nekk di attaquer ay imam Bukhari ci yeneen quoi wala di attaquer ñeneen donc lam la bëgg wax rek bu leen dugg ci yooyu parce que dafa bëri dina bëri ay problèmes yoo xam ne ñun rek ñoo ciy perte ñun en tant que jullit islam moo ciy perte ngeen di attaquer ñeneen ñi gars yi mën nañu utiliser yooyu contre vous
donc day nekk problème ok parce que ku ci nekk da ngay xëcc yàlla nee na ngeen poot benn xabl yàlla corde bi benn corde la yàlla mu ne ñun ñëpp nañ topp benn corde boobu ok nañ topp biir ahlu sunna tamit am na si ñu bëri ñoo xam ni mais bàyyi leen attaqué suufi yi ak ni ngeen leen di attaqué nag laay wax ok am na ñoo xam ne ils sont assignés comme mission mais pour man mën nga jàngal nit ki ci li nga yaakaar ni mooy kii mais warul dem ba nekk yenn guerre yi quoi xam nga parce que ñoom tamit comme li ma wax bàyyi leen di leen woowe ay ahlul bidaa mais bëgguñu nekk ahlul bidaa parce que ñoom dañu ni ngay jullee la ñuy jullee whatever bëgguñu ko dégg bu leen ko wax xam nga pour comme ça ku nekk mën a déglu moromam ku nekk mën a may nopp moromam boo fi ñëwee saaga Modou Mbacké Touré ma saago mais est-ce que dina ma déglooti moom bu ma saagaa est-ce que naa ko déglooti maag moom pourtant duñu yenn saa yi fii dama leen jox exemple Modou Mbacké Touré parce que bi ñuy toog groupe WhatsApp bi gars yi ñu wax non day toxal ay audio day def lii ak lee nangam mais sama waay la comprendre nga après you know on s'explique on comprend xam nga bien que day gis ni peut-être mën naa parce que alxuraan ak sunna laa gëm ko dama leen wax right comprendre nga mais dama bokkul ci ay groupe non ñun ñooy lii ñun ñooy lee ñun ñooy kii nangam bien que nag gars yi raison yi joxe tamit ça les engage mooy il faut ñu mën a xàmmee ku nekk ok comme ni ko suñu yaay Aïcha waxee woon ñi ñooy xawaari ji pour mën a you know loolu on est d'accord mais quand même li am solo la fe naa la ñu war a jiital mooy lan la yàlla wax ak yonentam bi ba pare ñu bàyyi xuloo yi suñu biir yoo xam ne teguñu ko parce que bu ñu duggee ci yooyu duñ ci génn c'est depuis en amont la am ay contradiction depuis bu yàgg ci yëpp mais ñoom ils arrivaient à gérer jamono yi ñoom Mam Maodo ñoomin Baye Laat ñoomin sëñ soin bu ñoomin Baye ña seen jamono bi ñu fi nekkee mës nga leen dégg ñoom ñu am problème seen biir est-ce que mës nga leen dégg ñu xëccoo seen biir mais mësul am donc pourquoi yéen ngeen ñëw ñoom ñu sonn ci diine bi yéen ngeen ñëw bëgg a indi ay problème beneen bi tamit ahlu sunna il faut ngeen respecter benn affaire quoi parce que damay gis ñoo xam dañu dem bay manquer respect ay ñoom sëñ Touba ñoom dafa am même bu dul dara am na moment boo xam ne tubaab bi daf fi ñëwoon pour éliminer islam pourquoi parce que tubaab bi ils avaient très tôt envoyé des orientalistes ñoom xam nañu diine bi ñoom am nañu ay orientalistes comprendre ñoom ñëpp a yónnee ay ñoom Faidherbe ak ñoom ñooy mooy bi ñuy coloniser ñoom ñëpp xam nga lu tax ñu coloniser ñu right mais dañoo xam nu jullit bi di xalaatee ñu créer ay des histoires divisées pour mieux régner affaire yooyu ok ñoom biñ fi ñëwee mais dafa am ñoo xam ne tamit mais ñoo jógoon di xeex mais dinañ xeex tamit di résister au moins mooy ñan mais ñoom Sëñ Tuubaa ñoom Maam Maodo ñoom Omar Fouti ñoom Almaami Sékou Touré kii Samori Touré ay ñoom Amadou de Ségou ñoom ñëpp ils ont te ñoom ñëpp dafa am ci ay tarixa yu ñu bokkoon ne serait-ce que pour loolu mais nga war leen respecter quoi nit boo toogee par exemple benn instant waxuma waxi diine mais nga toog nga gis Nigéria mais gàmm yi ni mu ñu toppee Baye Niass par exemple gàmm yi mais xaw ma yéen ñi nekk Sénégal mais ñun ñi nekk Amérique mais da ngay fier quand même nañu wax dafa mel ni Sadio Mané ni muy gagné coupe du monde mais da ngay fier parce que loolu da nga ne ok you know what kii moo ngi représenté Sénégal quoi ak lu mu waxuma nag côté diine waxuma côté ay kii yooyu mais par rapport ak côté Sénégal quoi Sénégal li nekk ci kaw léegi nag li ci suuf ñu réglé leen la ñu réglé ko mooy par rapport ak dañoo war a teewal li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax ñu bañ a teewal lenn loo xam ne ay invention la ak ay innovation loolu moom dañ ci war a taxaw parce que loolu dafa yàgg fépp la jaar ok mais quand même ça peut se faire dans le respect ku nekk man de lii laa yaakaar parce que hadis bii lii la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax nangam mais doo ñëw di attaqué gars yi dem bay saaga ay ñoo xam ne li ñu fi def sa maam defu ko sa maamaati maam defu ko tamit côté xeex wax leen dëgg gars yi ñun bu ñu newee tey dañuy xeex tijaan ya fan la ñuy dugal yenn xeex yi fan la ñuy dugal maam Abdou Aziz Dabakh fu ñu koy dugal tijaan la woon man je veux pas parler de mon père parce que gis naa ko sam papa dama ko gis man li ma ku ma dëkkal chaque jour laay wax gis ni ba muy génn àdduna amul jour moo gisul le matin muy jàng alxuraan di taxawee moog yeneen paa yi sax seen waxtaan yëpp comme ni li ñuy wax ay politique ñoom seen waxtaan yëpp diine la woon ay téere waaye sa téere bi nag man loolu laa fàttaliku si ñoom ok xalifa mii du bàyyi ma fen peut-être il était un peu jeune mais ñoom paa yooyu noonu seen waxtaan yëpp ñoom ay waxi diine la ay waxu rafetal la ay jaar ci yoon la quoi ok mais ñoom ñëpp am na lu ñu gëmoon peut-être nag ils étaient équilibrés léegi nag nit ñi dañoo déséquilibré peut-être donc li may wax rek mooy gars yi tamit nañu respecter les autres par rapport ak ni ñu leen di présenter mbir yi
lu ñu yaakaar ni mooy kii ñële tamit ni ñuy présenté mbir yi ñoom tamit ni ñuy présenté seen kii ñu respecte mais mënuñu toog aussi ay Bichri xaw ma ay ñoom Gana Messere ah ay ñeneen ci tijaan yi tamit même chose ci laayeen yi même chose ci ñeneen ñi même chose am ñoo xam ni par exemple dañu wax yoo xam ni mais mënul nekk ci alxuraan bi gisuma ko ci alxuraan gisuma ko ci xadis ah nga ni may ilmul xayb la affaire yooyu mais nga ñëw nga ni man du ma wax damay noppi non damay wax parce que tam sama doom avalé ko il faut nga respecter man tey li ma lay proposer mais dama lay wax ci rek ne la waaye saa waay lii d'accord ma del expliquer ma lii nu mu demee après affaire bi jàll ñi ñuy waxtaan ku nekk bu nekkee man convaincre ma kon ne ci li ma ne bu nekk convaincre na ma waree mais mënuñu toog nit ñi ñëw wax loo yàlla benn instant lu mu waxul wala wax nit loo xam ne gis ñu ko ci téere yi ah ba pare ñu ne duñu wax boo waxee ñu da ngaa diingat boo waxee ñu saaga la non da ngaa réew wala nangam mënul nekk tamit mënul nekk dañoo bëgg dem àjjana donc nous allons défendre suñu diine bi dañ koy défendre li may terminer mooy par rapport ak Ahmed Khalifa Niass xadis yi mu wax noonu Ahmed Khalifa déglu leen bu baax gis nga nit da ngay afalaa yatadabbaruuna al-Qur'aan la yàlla wax am alaa quluubin aqfaaluhaa chaque jour ma répète leen nañu méditer ci alxuraan bi ok alxuraan boobu ak xadis yi ah parce que yàlla boo waxee alxuraan mais xadis moo koy supporter donc nañ ci méditer mais yàlla ni mu indee mbir yi nan la nañu jël exemple suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ñu jël exemple am quoi est-ce que parce que damay gis yenn saa yi comité yi dañu attaqué naan woy rasulullah sal dafa taq benn xale nanga di wax yu ñaaw jëmale ko ci moom mais sagesse bi am ci mariage yu Aïcha te bëgg naa lii sax nit ñi di ko répondre ñële am ñi comprendre boobu mais fi may waxee fii c'est pour ngeen xam Ahmed Khalifa Niass ni mu nekkee un problème ak ngeen xam importance su xadis ok dafa am xadisu biir néeg yi xadis yi nga xam ne ci biir néeg ah yooyu il fallait Aïcha radiyallahu anha nekk fa mais léegi âge Aïcha gars yi calculer leen quoi bopp du pour yenu mais rasulullah sallallahu jabar yu bëri la amoon ñoom Umm Salama ñoom ñëpp ay mag la ñoom Maymuna ak ñoom ñëpp ay mag la ñu woon pourquoi mu war a am Aïcha mu gën a nekk xale ba pare même bi muy génne àdduna dafa ne jeneen jabar may leen ma dem ci Aïcha ah mu teg Aïcha moo radiyallahu anha moo ñeme woon poser yenn questions yi keneen ñemewu ko ci liste ñi nettali xadis ah rang bi Aïcha radiyallahu anha moo jël 4e ci liste bi mais Aïcha radiyallahu anha daan yónnee xale demal nga xoolal ma diw nga testel ma ko ndax mémoire am moo nga fa ba tey tellement dafa instruire donc Aïcha radiyallahu anha am na mission rasulullah sa indiqué comme ni mu waxee boo kenn remplacé waxul dafa junj ne Aboubacar jiital julli bi par rapport relation ak Aïcha ah ak moom mission am ne ñun bu ñu muusee dañu naan non mais Aïcha mi lan lay représenté ok première génération sahaba yi première génération bi ah ñoom seen mission moo doon répandre l'islam par le sabre moment boobu mooy ummi yi bi ñu amee ñu bëri ay ummi tuuti ñoo jàngoon moo tax au début sax rasulullah salaam mu ne doo bu leen bind après mooy leen bind leen ñoom Abdullah ibn Omar ibn al-As wax nañ ko fi keroog ñooñu commencé bind ok donc première génération bi ñoom génération xeex la woon xeex parce que jël nañ seen bagage déjà nangu nañ leen gën leen xam nga mais war nañ taxawal l'islam par le sabre ba yàlla wàcc ay aaya yéen yàlla ñan la yàlla di waxal mu naan ku ci daw ah bu ñu wootee guerre sainte ku ci daw safara nga jëm mais ñan lay waxal moment boobu noonu ñan la premier adressé ñan la woon mais ña la woon sahaaba yooyu mooy première génération bi donc seen rôle moo doon répandre l'islam par le sabre par jaasi bi deuxième génération bi ngeen xool leen ba fa la xam-xam commencé mooy lan boobu la ñu appliqué allazi allama bil qalami allama al insan ma lam ya'lam ah iqra n'est-ce pas yàlla na nga bind nga lire bon bien sûr ñu bëri kii nañ ko par Allah mi nga xam ni par xalima par la plume a appris à l'homme ce qu'il ne savait pas nit lu nga xamul woon moom yàlla jaaral na ko ci bind moment boobu yàlla di wax ak ay ummi la waxal iqra bi muy wàcc ah ñaata ñoo mën a lire mën a bind biir kii yàlla di wax waxi plume waxi bind mais moment boobu romain yi mën nañ bind ñoo ngi topp ñoom Socrate bay Ar-Rum ñoo ngi xam ba demoon nañu ba toll ci yenn niveau yi ci xam-xam topp ñoom Ar-Rum topp ñoom Socrate ñoom Aristote ñoom ñëpp ñu topp leen moment yooyu noonu donc ñoom daan nañ bind di lire chrétiens yi côté calligraphie ñëpp a xam ni chrétiens yi ils excellaient en calligraphie ñoom la woon côté bind calligraphie mais yàlla di wax waxee xalima di wax ak ñoo xam ay ummi lañ mënuñu bind mënuñu lire yàlla moo ngi encouragé loolu mais lan la première génération mooy génération bi war a répandre l'islam par le sabre mais deuxième génération bi mais ñoo gën a appliqué loolu
ñoom ñoo appliqué xam-xam mi nag ñu commencé plus tard ñuy dem ba benn instant c'était l'âge 50 ans plus tard 50 ans après Hijra c'était l'âge d'or de l'islam mooy lan ñu ci domaine science yëpp ci adduna bi ñun jullit ñoo dominé mais nan la demee maintenant ci biir loolu dafa am koo xam ni il fallait mu nekk pont entre ñaari génération bi nga xam ni dañu war a répandre l'islam par le sabre ak génération bi nga xam ni dañu commencé bind génération xam-xam bi mais ñooñu génération xam-xam bi bu ñu commencé avant ñoom Ibn Ishaq ak ñoom ñëpp di ñëw génération xam-xam bi lan la way taabe yi ne tata taabe yi nii ak jëm suuf mais ñoom dañu soxla yenn xadisu biir néeg yi dañu soxla commencé nañu bind leen comment di am ay bibliothèque ba ci abbaside yi ay Daarul Xikma maintenant dafa waroon am koo xam ni mooy nekk barrière mooy nekk pont entre ñaari génération yi mooy kan suñu yaay Aïcha buñ ko marié woon à 40 ans à 50 ans yàlla dafa am ay sunna yoo xam ne ay espérance de vie yow gis ngeen ko léegi bu ñu gisee nit dund na 110 ans sax problème lay na yàlla mën na ko bien sûr dañ naan wooy di kii dund na ba 200 ans parce que léegi dafa am espérance de vie bi dafa xam nañ fu mu toll mais Aïcha radiyallahu anha moo doon pont entre génération bu njëkk bi par rapport ak âge am ak deuxième génération doon ñoom Salima de parce que ñooñu déjà fekk génn nañu aduma kii nañu xam nga li ma la donc moom par rapport ak mémoire am surtout la ñuy wax parce que yàlla moo ko defee noonu ku la nekk xale souvent mémoire bi mooy gën a kii mooy gën a baax donc suñu yaay Aïcha job boobu la liggéey mais lan la liggéey mais hadis encore une fois du liggéeyu ay waxi liggéeyu hadis la mën a liggéey mais moom en tant que pont entre deux générations mu war a continuer liggéey bi joxe xadisu biir néegi donc vous voyez importance su xadis yàlla dem ba marié loo rasulullah benn xale boo xam ne dina def loolu dina def job boobu ba pare question yi lu nit ñi ñemewul posé moo ko daan posé ba pare mooy taxaw ba bëgg yàllam fàtte ngeen bi ñu ko kii calomnie bi naan yàlla moo may défendre nga gis imaano suñu yaay Aïcha problème yu bëri Allah rek lay gis ku wax ne yàlla ku gis na yàlla fen na day taxaw ne fen na loolu la wax ñoom Qataada radiyallahu anhu carrément loolu lay wax mais dur ci affaire parce que dañ ko formé ci loolu ok donc buñ fi ñëwee ku fi ñëw taxaw nga ni imam Bukhari nag loolu la reprendre ay waxi Aïcha radiyallahu anha léegi kii punde taxaw mu ne non Ahmed Khalifa Niass mu ne xoolal kii loolu yëpp ay fen la donc kooku dafa manqué respect suñu yaay Aïcha manqué respect rasulullah sallallahu alayhi wa sallam manqué respect ñi fi jaar ñëpp ñoom imam Bukhari ak effort yi ñu def ak fi ñu jaar yëpp beneen bi pour ñi ko xamul mooy imam Bukhari Bukhara la dëkk dem ba fële bi mu nekkee xale à 3 ans dafa gumba woon par rapport gént bi laay wax parce que problème mu gént wax nañ ci aussi wax nañu waaye kii warul wax ay gént ñu bëri mer ci mais kenn bañul ne te loolu dinañ ci def débat fàtt naa ko invité naa ñu wax ay invité surprise quoi xam nga fii ak vendredi incha allah ok parce que dama bëgg intellectuel ñëpp ak arabisants yi ñu daje quoi waxtaan ñuy échanger mu am pont entre ñaari quoi mu bañ a nekk rek comme télé yi ni muy demee waaye oustaz yi rek la ñu invité xam nga ñu leen di laaj ñuy wax wala fële non ñi nga xam ne dañoo génnee Harvard University wala ñi nga génnee Université Cheikh Anta Diop wala ñi génnee yeneen kii dañoo war a toog ak bokk taabal di waxtaanandoo ak ñi nga xam ne ñoo ngi génnee Université Médine wala Al Azhar wala fu mënta nekk ñoo xam ni wala Sénégal université yi nekk Sénégal arabisants yi quoi dañu war a toogandoo ñuy waxandoo di bokk débat loolu mooy mën a avancer donc plan boobu laa bëgg teg fii ak vendredi incha allah donc ñu bëgg kii dina am solo bu neexee yàlla donc par rapport ak gént bi imam Bukhari bi mu nekkee xale mais papam yaayam dafa gumba woon mais yaayam ci ay duwaaw la ñaan yàlla ba yàlla def imam Bukhari gisaat bu la vue mais nan la demee mais ci gént yéen yàlla Ibrahim moo feeñu yaaji ci gént ok yonent yàlla Ibrahim moo feeñu yaaji ci gént ok loolu tamit côté gént bi nit ñi rejeté wu peut-être fu wax ji di nekk loolu mooy nekk débat bi est-ce que nit mën na gént nii nit en état de veille quoi veille dina gént maanaam nga toog nii quoi ni nelawoo yonent bi feeñu la quoi peut-être foofu la débat bi te loolu lañ nar a débattre vendredi incha allah am na boromi xam-xam nag am yu bëri yu ma invité yoo xam ne ñoom seen domaine la ok ñoom ñooy gérer loolu ok incha allah vendredi heure bi xam naa même heure lay nekk waree ba xam ne dinañ xool quoi ok so pour affaire gént yeeg nit ñi rejeté wu ñu ne bañu ne waaye gént rasulullah sax nit da koy gént c'est clair mais aussi bon bëgguma empiéter trop ci waxu gars yi am naa ci point de vue mais c'est pour après anyway pour revenir daal nañu bàyyi xel ci
ne waruñu diviser wu quoi c'est tout imam Ndaw comme ni ma ko waxee na delluwaat ci daara ji parce que moo ngi wàcc personnalité ok donc nuyu naa la yéen ñëpp di jégalu ci guddaayu audio bi et tout jaajëf